yow borom léegi tey ma yàlla sëñ bu mag bi li nga xam lépp ci nga neel yu mu foogul may gu may tool yaay ngërëm di ma yaatal di ma leeral di may bégal di ma baaxal kadaaka tabjilu suyuux al xusaay bokk na ci cosaan tasawuf itam warmal sëriñ si warmal nit yàlla yi wa man yuadim sha'aa'ir allahi maanaam nit yàlla warmal ko maanaam dafa am solo lool sax nag man seetlu naa sax ne cër bi ngay jox nit ñu baax ñi nii dafa bari tawfeex yoo xam ne maanaam ci yàlla moo la ko jural moo tax warmaal mboolem nit ñu baax ñëpp jox ñëpp cër li sëñ bi wax koo ci mën a siyaar nga siyaar ko te yàlla tax wasur xiyaar al ulama wa saalihin wax dimhum lillahi jalla kulla xiin koo ci mën a maanaam siyaar nga siyaar ko koo ci mën a liggéeyal nga liggéeyal ko te yàlla kese tax ndax fi ne leen am na mooy nit yàlla yi dañuy wax ne fi ne nit ki la koy may dara ci yàlla li ci ëpp ak ñaanu waaju baax lay doon te ñaan yu sew sewaan yi la góor yi wala nga romb fii genn màggat mun na la yow ko yàlla na nga nangam yooyu fi ne da nga koy xebaay yooyu fi ne mooy jagal say mbir li ci ëpp li nga am ci yàlla ak li nga am ci lu baax li ci ëpp lu mel noonu la koy may yoo xam na nga koy xeeb man ngaa romb genn góor koo xam ne sax moom mbubb ma day woyof nga jox koy dàllam mu sol wala nga defal ko dara wala nga teete ko wala nga wan ko bërëb wala nga jox ko ndox wala dara mun la doom de nangam daal lay ñaanal ak ñaan koo xam ne woyof loolu muy woyof na ko ni mën naa mooy jagal sa mbir fi ne te nii mën ngaa dem ba yomal xeyam ñu wan la ñaan ngoogu jeexit gi yomal xeyam fi ne jëf yëpp da ngay gis ay jeexitam waaye da ngay gis ne lii ci la sa lépp jage moo tax siyaare gaa yu baax yi fi ne sëriñ si baax yi damaa gis dañuy bari ay ñaan te sax maanaam ñu bari fi ne bu ñu demee sëriñ dañuy bëgg mu bindal leen wala kii fekk ñaan yu sew sewaan yooyu ñuy wax ne yàlla na yàlla defal nangam yu sew sewaan yooyu fi ne lu am solo la xaw ma li ma bëgg wax mën naa leer ak rafet njort ci moom daal tabjilu suyuuxil xusaay fi ne tey leen am na itam mooy nit ñu baax ñi fi ne tey boo rafetee ci ñoom njort mën nga dem ba am tawfeex ci seen mbir tey masalan man dama seetlu lu mel ne téere yi Muhyiddin Ibn Arabi Futuhaatul Makkiya ak kii ak bi ci des Fusuus maanaam moo gën a xorom waaye Futuhaat ma ne bu ma ko njëkkee am dama tàmbali njëlbeen gi waaye li mu wax mënu ma cee xam benn baat mënu ma ko ca xam ndax li mu wax xaraf yi lay wax ne ay ab adduna la xaraf yi nga xam ne day indi awalim yi ne ci biir xaraf yi xam nga maanaam wax yoo xam ne maanaam li mu wax mënu ma cee xam benn baat waaye nag yàlla del defal na ko tawfeex ba man weddiwu ma ko moo xam ne lii mënu ma koo xam rek ma teg ko fe ay ginnaaw bi la yàlla def tawfeex ba ma tàmbaliwaat ko liiraat mu amaat ci dégg mu mel ne mbir mu yomb ci man nga ànd ci bat li mu wax dinaa ko mën a xam ne waaye li ma bëgg wax mooy tey bu fekkoon tey rafetoo ci moom njort wala nga tàmbali ko wedd ni ma idée am diine yow la muy wax doogu mën nga ko bañ a dégg dégg nit yàlla yëpp noonu la rek te dégg maanaam léegi la ñuy wax ak la ñuy def ak yooyu boo ci xamul fu mu teg wala itam mu nuru safaan ci yow it maandul ci loolu te rafet ci ñoom njort rek doxal ak ñoom rafet njort moo tax war maan leen jox leen cër lu baax la mi ngoog siyaar leen itam koo ci xam nitu yàlla nag bokkut ak nag nit kuy tariyax nag nitu yàlla ak nit tariyax kat ñaari bokk nitu yàlla mooy wàlli yu bari nañ lool ci biir mi ndefi mi ngoog loolu benn ponk la ci ba tey itam ru'yatu a'zaar li kulli xalq yii fi ne lu ma doon taxaw doon ko mooy jotaay bi dana ko may tey waaye mooy gisal ñëpp ngant mooy yow mën ngaa dig lu baax waaye kenn ku itam wutal ko buntu boo xam ne buntu mucc boo xam ne da cee mën a jaar misaal gisal ñëpp ngant waaw maanaam boo gisee nit ki muy def lu bon it mën nga ko labiré waaye am rafet njortu jàpp ne xëy na balaa faatu yàlla mën na koo gindi maanaam nga xam ne yow gindiku gii nga am ni du ci sa man-man fi ne moo la ko may fi ne ak say pexe déedéet ku gindiku yàlla la gindi kon bul jàpp ne gënee nga ko dara lu may da nga am tawfeex rek tawfeex yooyu da nga ñaanal ko yàlla defal ko waaw kenn ku ne itam mbir mu def nga tëwil ko tëwil bu rafet wax ne Seydina Omar daana wax ne bu gisee jullit def jëf yoo xam ne xamoo ko da nga koy tëwil bu rafet
tawil yooyu nag neen da nga koy tawil ba keroog juróom-ñaar fukki anam yi tawil boo ci gisul benn tawil bu rafet nag nga xam ne yow sa bopp da nga am jafe-jafe ndax xam nga mbir moom war nga ko mën a amal tawil bu rafet waaye bul gis nit rek nga daal tàmbali ñaaw ci moom njort ak di ko gisal ay sikk kon gisal ñëpp ngant dogal ñëpp ngant loolu ci cosaani tasawuf la bokk idaamatul wirdi wutal wirdu itam ab dog boo xam da nga koy saxal te yàlla rek tax nga di ko def loolu it mënta ñàkk ci ab suuf yi loolu ci cosaani tasawuf la bokk dog bi mën naa doon alquran mën naa doon wirde ci wirde tarixa yi mën naa doon kenn ci tudd yàlla yi lu mel ne xasida wala dara waaye ab dog boo xam ne nit ki da koy sax loolu moom ci cosaani tasawuf la bokk te yàlla rek tax nag waxut tamit xaatar bu jumlati ruxas bàyyi ruxas yi itam ruxas yi mooy yëpp. yow borom leeri tay ma yàlla sëñ bu mag bi li nga xam lépp ci nga neel yu mu foogul may gu may tool yaay ngërëm di ma yaatal di ma leeral di may bégal di ma baaxal